dal leen ak jàmm ñu xëy naka tàqan yi yéenekaay xëyandoo daanaka nag yéenekaay boo ci ubbi rek la muy xëy wax rek moo di wàllum liste yeeg élection législative yi ubbil yéenekaay bi Le Quotidien législative 2022 la xëyee naka moom la mu xëy xësee naka moo di Yewwi Askan Wi out ma Yewwi Askan Wi naka bokkatul direction générale des élections moom dal dinaay rejeté ñi nga xamante ni yi moo di suppléant Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi nag si jamono jojee bëgg naa mobiliser lu tolloo ko 200,000 doomu aadama yoo xamante ni niki àjjuma ji foofee ca diwaanu Ndakaaru ngir amal ab marche Walf Quotidien ne législative naka joom dal dinaay exécuter Sonko ak Yewwi Askan Wi ñoom naka ci biir yéenekaay bi ne daal jàlle nañu Benno Bokk Yaakaar sans suppléant maanaam Benno Bokk Yaakaar seen liste boobee jàppale nag amul suppléant Yewwi Askan Wi naka seen liste boobee nag nga xamante ni si dugaloon nañ ko ci jamono ji naka dañu ko rejeté législative yooyu naka ca la Tribune yéenekaay dal dee xëy Macky Sall dal dinay amputé opposition bi Yewwi Askan Wi ak Gëm Sa Bopp bokkatuñu Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko naka ñoom dañuy xeex wala rek ñu dal dee sànko loolee naka yéenekaay bi xëy fësal naka nee na ñoom ñaar faaw ñu ànd rek wala ñu booloo ñoom ñaar rek buubu leen sànni ca àll 24 heures yéenekaay mu mel nii am na lu muy njort naka ci élection yooyu naka ndax loolee naka tax ndax mu xëtee nii le Sénégal est la haie de tous les dangers naka danger boobee naka boo moytu naka dina am ci réewum Sénégal ndax nañu bëgg a doxale naka moom la ñi nga xamante ni ñoo faree ci kujje gi naka nangoogul ci réew mi la ñuy desandi liste nationale naka ak réew mi quotidien Yewwi Askan Wi naka maintient la pression sur Macky Sall ñoom nag fa ñu jàppoon ba léegi naka baaguñ ko de Yewwi Askan Wi naka amuñu titulaire ci jamono ji Benno Bokk Yaakaar sans suppléant maanaam suppléant yooyu dañ leen a rejeté Yewwi Askan Wi seen titulaire ñu dal dina ko rejeté loolu naka doon na li nga xamante ni boo moytu naka dina indi ab xiini ndax alerte yéen kaay moo ngay xëy di alerte ci mbir moomee ndax rejet liste Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi waa direction générale des élections avis de tempête dans l'espace politique ab tempête naka moo ngi xeeñ ci espace politique boobee noonu la ko yéene kaay bi xëy fësalee l'observateur xëy fësal ne Macky Sall naka l'Air Force One moom naka la muy wane ak la muy dégager moo ngi ci biir yéene kaay bi gannaaw élection législative naka le grand jeu Macky Sall le jeu des énigmes loolu nag la ko yéene kaay bi xëy fësale moo ngi ci xëtam bu njëkk di l'observateur ñu tëj l'observateur ubbi les échos yéene kaay moom naka Macky Sall la muy yëkkati ay kàddoom foofee ci Jeune Afrique nee na xalaatu naka mu ñoo xalaat li nga xamante ni si moo di ab scénario boo xamante ne ab dëkkaale dina am foofee ca assemblée nationale nee na loolu moom mënu koo xalaat ci biir yéenekaay boobee naka Macky Sall xam na ne naka moom naka si jamono ji du yàgg dara naka dina tabb ab premier ministre boo xamante ni dina am xam-xam lool te bu ñëwee rek dafay dal dee sëgg ci liggéey bi waaye itam lu ñeel wàllum troisième mandat nee na daal feek élection législative yi jàllut du ci yëy yàbbi naka bu noppee naka ci lay wax naka na muy def rek ci atum 2024 gaa yaa ngi lay xaar ci ruxu bi ba tey ci biir yéenekaay boobee naka liste investiture jëm ci coalition Benno Bokk Yaakaar Macky Sall naka dal dinay miser bu baax a baax ci ay combattant ubbil yéenekaay bi moom naka ñamu dal dee investi maanaam dal dee tabb naka bokk na ci ay membre ancienne COJER naka dal dee zappé naka ki nga xamante ni moo di actuel coordonnateur waaye itam di miser rek ci patron yi nga xamante ni si moo di le patron des étudiants ñu ëpp ci ay ministre ak i DG moom dañ leen a écarté ba mu des ñenn ñi naka Moustapha Niasse ci jamono ji yéenekaay bi ne moom dal dinañ koy yóbbu ci ab retraite waaye nag ay alliés mu bari di ay àndoonam naka ñoom naka jot ñoo cëru ci mbir mi waaw bañ a cëru le mandat yéenekaay ne publication liste yoo dem ci élection yi ñu dëgmal naka direction générale des élections sauvé na Benno Bokk Yaakaar de waaye itam gën na diigal ki nga xamante ni moo di coalition Yewwi Askan Wi lu ñu mel naka moo tax ñoom Yewwi Askan Wi naka bëgg nañu yeewee ko ni ko àjjuma ji fas yéene amal ab mobilisation foofee ca diwaanu Ndakaaru Sud Quotidien ne kaay leen nag ma wax leen mbir mi nag cool yi lu muy bari naka lu tolloo ko juróom-ñetti liste rek la ñu dal dee retenir ngir ñu war a dem ci jongante élection législative yooyu naka ci jamono ji Ousmane Sonko moom bokkul ba tey ci liste yooyu naka ci biir yéene kaay bi de bés bi le jour naka Ousmane Sonko naka mu ni xujj ak Mimi Touré naka ñu jàkkaarloo mel ni ñuy xoolante nataal boobee nag la yéene kaay bi xëy fësal naka la mu duppee rek moo di scénario catastrophe lu bil yéene kaay bi nee na conseil constitutionnel naka mooy dernier recours juróom-ñetti liste rek la ñu téyegum wuuteek 47 yi nga xamante ni moom la ñu amoon ci atum 2017 Ndiaga Sylla di expert ci wàllum politique boobee nag la mu xamle moo di ministre bi munta rejeté benn liste bu ko rejeté itam Vox Populi nee na Ousmane Sonko ak ñooñam naka ci jamono ji naka ñoo ngi waajal ab riposte boo xamante ni ci bu ñëwee naka dina am doole de gannaaw naka bi nga xamante ni seenum liste boobee titulaire naka dañ koo dal dee rejeté wax ci tàggat yaram ak record yéena kaay naka tey ji naka di fanweeri fan ak benn ci weeru mai ci atuma 2022 naka yemoo ko ñaar fukki fan gannaaw naka ba gaynde ak Sénégal naka doon coop ganaaru ko français naka ci coupe du monde boobee naka Sénégal El Hadji Diouf ak ñooñam naka ñooñu Pape Bouba Diop bi defoon jaloore bu rëy boobee naka tey ji Sénégal di fàttaliku jaloore boobee waaye naka di fàttaliku jaloore ju rëy ji nga xamante ni Pape Bouba Diop defoon na ko te tey ji naka mu wuyu ju seen borom ñuy ñaan buur laaw xare ko àjjana te yërëm ko ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg